ci nuyoo bi Sayid Cheikh Ahmad Tidiane Sy boroom walaqad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji Tidiane ndax wali annani summitu min amrin bihi fa jazal illahu fattan bihi sammani ñaari yoon lañu ko mës a gis ci histoire l'islam ca Cheikh El Hadji Malick iza wadaati sammihi muhammadan nal amraktmi aya kitmanin fataxtanin sallallahu alayhi wa sallama aati fa jóge ca kaw ni nañu ko tudde Cheikh Ahmad Tidiane turandooma jóge ca kaw ni nañu ko tudde tabarakallahu dama ne ci l'histoire l'islam ñaari tura masa bàyyi ko asamaan ñu ni nañu ko tudde ñaari jëmm ki ci jëkk mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadji Malick nu ko xamal ca taalifam ba ni bu ganee adduna nañu ko tudde ahmad ngir matale na ca kaw matale na ci suuf kii nag ca hal min zabilunu cheikhul xalifa hal min zabilinam rabbi waadamu baynal ma wattiini ba mu doon tagg borom tarixa bi ba muy jeexal satar bu mujj ba la ko borom tarixa bi feeñu ni ko kii maa ko féete yoo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lay tudd moo tax bés bi am solo moo tax bés bi am solo waaye danaa ko gàttale la sunu way jur waca Ndar alxaaji Tidiane Ñang wax saa yu Sëriñ Abdou demee Saint-Louis ca gàmmu ga at ba at la koy wax daf ko naan boo demee nga ni Sëriñ Cheikh bu nee wëy nu ni wëy bu nee non nu ni non bu nee wëy non nu ni wëy non